أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sangu yu góor yi ak sangu yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysir méngu suñu mbir jottali ñu suñu mboolem ci càkkutéef ci barke Seex al Islam Cheikh Ibrahima Niass al Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi nuyu mboolem umma bi te di leen ndokkeel te di leen baalu àq ci weeru koor bi nga xamante ne teru na di ñaan yàlla nañ ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko alhamdulillahi rabbil alamin te lépp luñ ci juum yàlla nañu ko yàlla jangal ci kam yaam nga moom mbaaxam nga moom yàlla subhanahu wa taala waaye itam lépp luñ ci def ci ay yiw ak mbaax dégg nga moom yàlla nangul ñu ko waaye itam mu ful ko lu am lim weer la boo xamante ne weer bu am solo la weer bu tedd la ci ñun borom xam-xam yi sax nee nañ weeru promotion la ndax lépp loo ci def dañ koy ful benn boo def ñu def ko fukk ba juróom benn téeméeri yoon ba sax lu amul lim ci kam mbaaxam nga rek moom yàlla subhanahu wa taala kon weer la boo xam ne weer ak jonjante la weer ak dundale la weer ak nawaafil la dégg nga nawaafil nag ci ay julli waaye itam nawaafil ci ay dégg nga ci waqaf alquran dégg nga ci ay saraxe ak lu nu mel lépp loo xamante ne dégg nga doomu aadama mun na koo góorgóorloo rek ngir dimbalewante ko ak ay moromam dégg nga ci weer bi yàlla da koy def lu yaatu du koy ful kem yaam nga moom yàlla weer koor nag Cheikh al Islam daf ñoo waxoon ne du ñëwee na ngeen ci waxtaane Cheikh Tidiane Serif radiyallahu anhu wax na sax ci yeneen waxam ya mu ne dee leen dox di waxtaane Cheikh Tidiane moo xam kenn la wala ñaar wala mbooloo dégg nga dee leen dox rek di ko fàttali kon nag loolu ndénkaane Cheikh Ibrahim la moo tax ñu koy jéem a joxe ci ndigalu mbokk taalibe yi nga xamante ne sant nañ ñu waxtaan yi nga xam ne ñu ne nañ koy fàttaliku wante ci koor gi di ko dundalee koor gi dégg nga moom moo tax ñu ci jéem a góorgóorlu rek waaye nekkul suñu xam-xam wala suñu fasaa dégg nga wala suñu bagage ndax loolu yëpp amuñu ko waaye nag na nga ñu jàppal ngant rek ne taalibe la bi jéem a góorgóorlu ngir joxe ndigalu Cheikh Ibrahim waaye itam ndigalu mbokk taalibe yi nga xamante ne nañ waxtaane Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu Baay nag moom moo ñu xamal kan mooy Cheikh Tidiane ci Tuhfatu Ataybu Anfaasi fi ñuy tàmbalee nag mooy fu ñu waxee kan mooy Cheikh Tidiane ak baayam ak ay maamam ak cosaanam wala bokk ak askanam foofu la ñuy tàmbalee ndax Baay dafa wax ne Ahmadun Ahmad Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ngi tudd Ahmad mu ne aslu cosaanam Muhammadun mooy Muhammad maanaam baayam mu ngi tudd Muhammad fathan ci fatha mu ne doo bindee Muhammad ci fatha mu ne papa Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu ne noonu la tudd fatha mooy masque yet doo demee ci daara ji masque yet lañ koy wax xam nga Muhammad masque lonk dégg nga lañ ko bindee waaye nag mu ne Muhammad boobu ñu bindee ci masque lonk mu ne moom ngay jël nga def ko fatha nga maase ko maanaam masque yet mu ne noonu la papa Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu tudd muy Muhammad radiyallahu anhu lan moo tax nag mag ñi doon def loolu ndax liñ doon daw mooy tuddee seen doom turu kilifa nit ñi di ko sàllalu wala sax ñu dem ba di ko xas di wax ci moom lu ñaaw di tudd tur bi wala sax ñu dem ba di ko saaga dégg nga wala di tudd tur bi wala nu mel moom lañ doon bañ moo tax duñu amoon seen doom di ko tuddee kilifa dañuy damm tur bi dégg nga Muhammad ñu ne Muhammad wala Mamadou wala Moodu dégg nga wala ku mel ni Ibrahima ñu ne Ibra wala Barham wala ñu mel yaa ngi dégg kon mag ñi noonu lañ doon def duñ tuddee seen doom kilifa dañuy damm tur bi ngir bañ ñu wax ci ñoom lu ñaaw di tudd tur bi mu ne suma muxtaaru topp muxtaar nag mooy maamam bi njëkk Ahmadun ak Ahmad al mixtaawu ki nga xamante ne mooy joxe akoon
bàyyi mu ne suma min bahdiyim topp gannaaw loolu muhammad faxru ndam la xasurat gantañ lun xan idrakihi ci jot alonzama u way màgg yi mu ne na nga gantañ lu nag dégg nga way màgg yi mu ne na ngeen gantañ lu ci jot ndam lii mu dégg nga wax ji mu ne munu leen ko jot dégg nga wax ji munu leen ko jot na ngeen ci gantañ lu ngeen bëri xam-xam li seen wilaaye fës munu leen ko jot ndam li munu leen ko jot dégg nga wax ji mu ne kon na ngeen ci gantañ mu ne saalim asluhu cosaanam abul hiit mooy abul hiit waaw cosaanu saalim bi nga xamante ne maami Cheikh Tidiane la moom itam dégg nga mu ne mooy abul hiit bàyyi mu ne xamdi gëñ naa ko ci sama dund saalim ahmad lahum ñeel leen nëx maa u xéewal dégg nga wax mu ne xéewal nag ñeel na saalim ak ahmad dégg nga wax ji mu ne faati nga dikkee aydan ba tey bi ahmada ci ahmad ibn ali ki nga xamante ne mooy doomu ali najul abdulillahi dégg nga mooy doomu abdullahi mu ne nix ma baax na alwala u méngale googu mu ne méngale bi méngale tur yi nag maami Cheikh Tidiane yi Sërif radiyallahu anhu mu ne baax na bàyyi mu ne najul abbasin mooy doomu abbas najul abdul jabar mooy doomu abdul jabar suma idrissa topp idrissa taaba teena fii ci moom sanaa u ay tagg mu ne tagg yi nga xamante ne nag tagg na ko dégg nga wax ji najul abbas ak najul abdul jabar dégg nga wax ji ak idrissa mu ne teena waaw mu ne tagg boobu mu ne tagg bu teela suma idrissa topp idrissa suma isxaqa topp isxaqa minhum ci ñoom wa aliin ak ali wa ahmadu ak ahmad an nujabaa u way tedd leen mu ne idrissa ak isxaqa mu ne ñoom ak ali ak ahmadu mu ne ñoom daañu tedd leen suma minhum topp ba tey ci ñoom muhammad najul abdullahi kay doomu abdullahi xamri bàyyi mu ne gëñ naa ko ci sama dundu zal xawmi ñii nit hum ñoom koroma u way tedd lañ mu ne nit ñii nga xam ne tudd na leen di maami Cheikh Tidiane yi dégg nga wax ji mu ne ñu tedd lañ mu ne aslu cosaanam haza kii te mooy muhammad radiyallahu anhu hum moom alhuma u sang la al musana mu ne muhammadu musana naju sëpti ki nga xamante ne mooy doomu sët ba min duni yi yees na ko al jawzaawu bidiwu jawzaaw bidiw la bu leer dégg nga wax bu nekk ca kaw asamaan mu ne li muy leer mu ne muhammadu musana ni moo ko gën a leer waaw bidiw boobu yées na ci kanamu dégg nga wax ji dégg nga maamu Cheikh Tidiane bi nga xamante ne mooy muhammadu musana bi nga xam ne mooy doomu sët ba mu ne nag moom bàyyi Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu su ma seexu topp sëriñ ba nag almahaadi kay delluwaay ba naju abu taalibin mooy doomu abu taalib te mooy Seydina Ali karamala wajhu mu ne nag du nekkee ne dégg nga topp nga askanu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu da lay yóbbu rek ba ci Seydina Ali ibn abu taalib karamala wajhu foofu mooy delluwaayam mu ne xamri gëñ naa ko ci sama dundu zal xawmi ñii nit hum ñoom surafa way tedd lañ maanaam ay sërif lañ dégg nga wax ji mu ne Seexu Tijaan doo toppee ay maamam dégg nga wax ji mu ne da lay yóbbu ba ci Seydina Ali karamallahu mu ne daal maa ngi gën ci sama dund nit ñi ñoom ñooñu di maam Seexu Tijaan sërif radiyallahu anhu mu ne ay sërif lañ xaqiqan na nga dëggal nisbatul humaami askanu sang bi ilay jëm ci moom xayrul xalqi ñoo gën ci mbindeef waaw mu ne na nga dëggal ne askanu Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñoo gën ci mbindeef dégg nga parce que nag day dellu ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi mooy gën di mbindeef
waaw kon ñoom ñoo gën ci mbindeef yi baa mu ne fa yasbutu def na saxee al intimaau ci askan mu ne askanam nag mu ne nii la saxe nii la nekke nii la tëddee dégg nga fa kon Cheikh Tidiane sërif la dégg nga sërif boo xamante ne dafa aju direct rek ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dégg nga ndax da ngay dem topp ay maamam di ko topp ba ci Faatumata bint Rasul dégg nga doo àggee foofu nag mooy àgg nga rek ci dëj dëpp gi te mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam kon nag askanam noonu la saxee noonu la tëddee kon askan bu tedd la askan bu baax la askan bu teey la askan la boo xamante ne dégg nga moo gën ci askan yi kon nag ñu ngi yemani fii tey yal na yàlla may ñu dégg ak topp lépp luñ ci juum yal nañu ko yàlla jégal lépp lu ci baax yal na yiw ñeel ñu nga xam ne jaam ak yàlla boo xam ne dafay góorgóorlu rek di jëfee ndigal la wa ma zaka ala laay ba aziz wasalaamu aleykum wa rahmatullah